Malick Ngom. dina ma lii du combat mercredi. ñu dellusiwaat arbitre bi sifflé na. waaw ci diggante Eumeu Junior ak Mamor doomu Fass. Eumeu Junior Mamor. combat la boo xamante ni ci kalaaf bi la bokk. mu mel ni kon Mamor mooy dellu ginnaaw tuuti noonu. mooy dellu ginnaaw Eumeu Junior boo wàccu ci say tànk. su la Mamor di këf doo ko yëg. mais tamit Eumeu Junior dafa dangereux. mais Eumeu Junior bi ma gis sax dafa am benn mbër. non dafa dangereux sax nag Moustapha. mbër la moo xamante ni mbër la moo xam ne du maye dara. Mamor seen kanam. waaw lii mooy deuxième combat am saison bi. Mamor seen ndeyjoor. mi ngi mujjee bëre le 22 décembre diggante ak appliqué. ñaari pied droit. ñaari pied droit Eumeu Junior di rakk ci Zoro. Zoro waaw. Eumeu Junior dama dox ci kawam. mu ngi noonu di dox ci kawam. waaye Mamor daanaan la ndax moo tam di doomu Fass. bennal. non na xaar. noonu di dox ci kawam di bennal. Agogo daa ñëw pour contester xam naa. amul lu mu contester wala déet. kat appui ba ma doon yuuxu nag il faut mu xoolaat ko xam naa. waaw nañ ñu ko préparer rek. ñaari mbër yi waat nañ leen ci géew bi. Mamor am na avertissement. dafa teel. mais daa mel ni arbitre yi moom foog ñu avertir loolu na. dafa teel. gaaw dafa teel. L'arbitrage a commencé à flancher là, hein? waaw. Ils sont obligés de faire des avertissements pour mettre la pression aux lutteurs. Parce qu'ils courent, dañuy def course contre la montre. Amul course, on a le temps. Vraiment. On a encore le temps, s'il vous plaît. mi ngi noonu di dox ci kawam bennal. Eumeu Junior Mamor doomu Fass. Mamor doomu Fass mi ngi noonu di dox ci kawam. moom de Mamor moo féete seen droite. moo tax ñaari ci weex ci bëre gi. waaye daa mel ni physiquement nag Eumeu Junior moo gën taxaw bokkuñu Mamor bu wutul ay pexe. lu dul di arrière rek bu ko fa ma fekkee làmb ji fa lay jeexe. parce que Eumeu Junior dafa baax. attention. attention pexe am na. si ginnaaw. jëlaat na ko. Eumeu daa diis. waaw il faut mu wut pexe. Eumeu daa diis. Eumeu Junior kuy bëre ak moom il faut nga wut ay pexe. Eumeu Junior doucement. waaw. ki ngay bëreel am na expérience. am na expérience. am na tamit ay guddi. am na expérience am na manin. waaye bu yàggee ndax dina baax si moom ndax combat remplaçant en général de xale yi. combat joni la. ndax njanga sa woon. mais Lamine su ma comprendre Eumeu Junior ci kàddu dafa bokkoon. même moom remplaçant la. moom remplaçant la ñaar remplaçant lañu. waaw mais moom dafa jóge ci combat aussi. moom biñ koy indi dafa daan. dafa jóge ci combat daanoo. dafa daan waaw. kon am na moral. Chers amis de la diaspora, dans 1h05 minutes. ñu ngi leen di nuyu bu baax le grand combat sera sifflé. waaw. waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu. waa ndax baara mi ngi naan ma lii moo ñu gënal ñun ñu nekk ci diaspora bi parce que ñun. dañuy seetaan lamb ji ba pare dem liggéey. maa ngi nuyu Bourkhane Diop sama doom. nekk ca France. waaw ñu ngi koy nuyu. waaw di nuyu tamit Maud Dramé ba mu nekkal xaritam ak seen soxna ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. di nuyu waa Massi Plateau yëpp. di leen dokkeel bu baax. Bourkhane soxnaam daa nekk foofu. déedéet Maud Dramé xaritam bi mu nekkal moo nekk ak soxnaam foofu. moo nekk am na soxna. waaw Bourkhane amagul soxna mais bëgg na soxna. waaw dina am. moo la wax bëgg na. moo la ko. moo ma ko wax kay. doom ak baayam duñu réero. man kay takkal ko. non fi mu nekk moo sori bu doon fii la ma jox ko kenn. ndax am na ay jànq ci kër ga. waaw. waaye fa mu ne sori na fa mu ne daa xaw a wax xale yi ñoo bëgg leen jigéen nag. France daa xaw a wax ci de. mu bañ. Mamor lay bëre. waaw ma ngay bëre mais mi ngi bëre xale bu doy waar Eumeu Junior. adversaire bi nga koy jéem a tënk di ko téye. daf ko sàcc doole. pour jouer avec le temps. waaw ndax mu sonn. Mamor jaar ci boxotaan léegi mu bañ. waaw. ñaari xale yi jàppante nañu. Mamor doomu Fass seen wàllu càmmoñ. léegi mu nekk seen wàllu ndeyjoor. léegi moo leen ginnaaw wala moo nekk kanam. Serigne Ndiour bu Osod. Serigne Ndiour bu. Osod xam nga Osod. Osod. boo ko Serigne Ndiour bu Touba. Touba turul Serigne Ndiour.
Samba Ndour. Samba Ndour maa ngi koy nuyu. Samba Ndour. xam naa moom nit lamb la bëgg maa ngi koy nuyu. waaw. di ko laaj ne ko sama soow ma jeex na. waaw. soowu Touba bokkul ak beneen soow de. day yar ay nag. bu jógee Touba. waaw. leneen la ci àndaale. day yar ay nag moom. kon boog Samba Ndour ñu ngi xaar soow. soow pire la joxoon. soow pire la ma joxoon. waaw day rat. Mamor bëtt na ko. déedéet. Mamor kay ma ngay jël ay coups. daa mel ni Mamor ay bëre. adversaire bi nekk sur la défensive. waaw parce que adversaire bi li gën a bari ci ay bëreem plaqué la. loolu tam source d'avertissement la gis naa arbitre ko joxoon léegi. waaw passivité. bëre leen. waaw bëre leen parce que ndengeñ bu saxee rek. défendre la. mën nañ ci atte combat mën nañ la ci avertir. attention Mamor bul vider sa patrie. maa ngi nuyu kër si Jabon. kër si Jabon sax. Habibou Jabon. waaw nekk ca France. sama rakki bopp la. waaw ak suñu jigéen Soda Mbaye. am yar am teggin. Soda Mbaye ñu ngi koy nuyu. di nuyu. Jeylaane Pouy ca Suisse. Jeylaane Pouy temps yi dégg naa am na lu mu war a organiser Suisse. waaw Père Balla mi ngi waajal dem xaw lu mu doon. Père Balla moo fay teewal li TV. waaw la Mamadou bu ci kawam Mamadou bëtt na ko Père ñoo leen ci lamb ji waaw. Mamadou bëtt na ko. bañ fàqal ko. waaw jëlaat na ko. daan na ko jël bu rëy. kan moo daan Eumeu Junior daan na ko jël bu rëy. Eumeu Junior nag waxoon naa leen ko de. daan na ko jël bu rëy. nee woon naa leen Eumeu Junior leneen ba jeexal. sama xarit baa ngi noonu Kara Dollé. Eumeu Junior leneen la. da koo bàyyi mu bëre ba jeexal. dafa bokk ci xale yu Pikine yi gën a dëgër guddi yi ñu toll. waaw moom Eumeu Junior dafa bokk ci xale yu Pikine yi gën a dëgër. waaw guddi yi ñu toll combat am yëpp. waaw nii lay demee. dëgg lu la mu metti. fin ba da koy exécuter. le 3. waaw mais ca Canada wala balaa ñuy ñëw ci loolu. waaw ñu eggale sa kàddu gu mujj. Ousseyn. lan ngay wax amateur mais Ousseyn. waaw. xam nga yéen tamit yéenay les bailleurs de l'arène. waaw. nan ngeen gisee situation lamb bi. waaw situation bi compliqué na trop parce que comme règlement la bu ñu teg. mënuñu lu dul essayer ko. bu fekkee ni arrangé na waa lamb yëpp ñu mën ko adapté. parce que tamit lamb ñun ñëpp dañ daan rêvé maanaam mu teel a jeex nit ñi teel a ñibbi. mu bañ a am benn incident. loolu dañ ko doon ñaan. mais nag comme lii tàmmuñu ko. bu ñu gisee tey mu commencé ci ki nga xam te ne mooy Gaston production muy Makan. vraiment bu jàllee ci jàmm ak salaam ñëpp am satisfaction totale. du ñu def loolu appliqué ko rek parce que règlement la bu ñu fi teg la. parce que loo gis rek xëy na début bi day métti mais buñ ko adopté promoteur yi d'accord ko amateur yi d'accord ko rek am lu des amul problème quoi. xel bi rafet na. voilà. kon looy waajal nag le 3 ak astafurlah dimanche. waa dimanche li may waajal rek mooy Balende Batista. combat spécial Viengolo ak Balagne. la ilaha illallah. beneen combat bi Papa Balde bu Pikine ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Kaza. vraiment mu nekk combat yoo xamante ni ñi ngi ciy xaar amateur yëpp. dina garaaw. di ci xaar surtout Lutte TV ñu defal ma ci plateau bu am solo. parce que tey bi nga ñëwee ba léegi lamb dafa yokk. parce que li may wax nee naa leen xaw ma ban télé moo dul direct mais Lutte TV bokk ci.